waaw waaw final lo yalla wala final bois lésé digënté original mbël soob mom ak malta bu bër ñi nessane ici en jafar séré ala né ni ki na ka xalanu mak e xëjëti na jëri jotnu mak jey fa ba seeni jufëru soy waaw waaw jël na maka jamané lu muy ambiance ginaaw ko ni ñom waaw waaw Les années 15 janvier, voilà ce 14 janvier 2023, ici à Ndiafar Serer. Final de Ganté, original Belsop. Je suis Malta Barni. Original Belsop, je suis en Guinaou. Malta Barni, je suis en Diakarlo. Je suis en Fopelelum. Pas wow. Je suis en Fopelelum. Je suis en TV. Je suis en Waaw di sant wa bari bu baakha baax yalla len waxo daan na ko ñet yoon waaw comme bi moy 3-0 bi moy 3ème bi daan na ko final beulé ñoo daan na ko fi final di sant wa bari bu baax di sant sama pap sant sama yaay wa minam wa sendo bayuma ken sama gaay ñom pap di sant jax jax mo moy entraînement ci saar billahi duma am dara mu ñew entraînement duma fay dara di sant sama gaay 5 diri jog bi di sant mafia bi ñom ngey wa da sama gaay ñom ibu jax wa mais expliquer ma li nga beurek sa wa lo beurek mom wa beurek mom ñun ha li mo gëna tuddi ci li beure billahi lan nga beure expliquer ma li nga def li mo gëna nga beurek mom li nga beure parce que mom tank lay beure premier bi dañ beure final fa mu jël sama tank bi mëna du jël sama tank may jël tankam mu jël tank bi decc tok mu tok di sa de sama mak ñama ndaw awma foyam billahi walay ko mo do ru sante ba dañ ta jakarro sa wax day whatsapp ñu ñaar day tok ci neega ma tok suma nek ni wasawande de ko sante bu baaxa baax sama wërga ñum fa 6 gaay bayuma ken ñam ngay waada ñam ibu jax bayuma wa mafia bi ñepp bay faali bayuma ken di len sante yeen tele bi yaana dem ba sa kanam kanam billahi ken du yeen ñu ngay ñaan tele bi dem sa kanam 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 di sante ñepp ber bayuma ken mafia bi ñepp di len sante bu baaxa baax degel na ya jofa